internet téléspectateur yu syndicalisme TV ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun nees kis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi tàmbale ko nag mbirum Kabirou Mbodj mi nga xamante ni foofee nag ci réewum France ba mu nekk moom fay dund nag ci jamono ji ay jafe-jafe gannaaw nag ba ñu nekkee ci ay loxol yoon moom nag lañ koy toppee moo di wàllum viol ci ay jigéen yoo xamante ni ci ñoo ngi ko nakkoon ci kawam loolu nag tax nag tey ji nag moom Kabirou Mbodj moomee nag nekk doomu Sénégal nekkoon fi ancien directeur fi nga xamante ni si moo di Wari ci jamono ji nag nekk ci ay jafe-jafe gannaaw nag bañ koy toppee wàllum viol foofee nag ca réewum France ci leneen wax ci naka fi nga xamante ni moo di Pointe de Sarène Mbodiène Joal fa nga xamante ni si moo di Île du Saloum ak base Casamance mu nekk nag ay zone touristique yoo xamante ni si état bu Sénégal bëgg na koo développer bu baax a baax loolee tax nag mu sàkku rek ci gouvernement bi ñu engagé wu ay concertation jëm ci parties prenantes yi waaye itam fexe rek boo doole laat rek li nga xamante ni moo di crédit hôtelier bi ñu respecté pacte de stabilité sociale bi nga xamante ni jot nañ koo signé loolu nag ngir rek fexe rek ba wàllum tourisme si réewum Sénégal nag mun a gaawantu bu baax a baax mun a dox itam anam bi nga xamante ni si moom lañ ko doon xamee 280 ci ay école yoo xamante ni dafa inondé ministres yi nga xamante ni sans bureau un front social bouillant la lente marche du gouvernement bi nag ba ñu ko tabee ak léegi daanaka dafa yéex lool ci jamono ji nga xamante ni nag ubbiteefu école yi am na yéene kaay bi ne nag du tollook 280 écoles yoo xamante ni si ñoo ngi ci biir ndox mi seeni borom mën nañ koo jëfandikoo loolee nag di ay jafe-jafe yoo xamante ni si moo ngi ci table ministres yi nga xamante ni Macky Sall tabb na ko yees ca boobu Amadou Ba jawriñ bi ngàll lépp jëm ci njàng mi nag moom nga xamante ni si moo ngi doon xam ne naka téeméer boo jël juróom-ñeent fukki ak juróom-ñett yëpp nag ci ay école ñoom mën nañoo dalal gone yi waaye nag GV di xam ne nag lu tollook 280 yoo xamante ni ba saa ci tembe mu ngi ci ndox mi mu di jafe-jafe yoo xamante ni boo moytuwul nal na gàllankoor njàng ak njàngale bu baax a baax ndax tamit yenn ci école yoo xamante ni sax wàllum ñàkkum ndox toilette yoo xamante ni setul ay infrastructure yu màggat abri provisoire loolu nag di jafe-jafe boo xamante ni école sénégalaise moo ngi koy dund bokk na ci gox yooyu nag Saint-Louis Kaolack Sédhiou Rufisque Mbour Ziguinchor dëkk yooyu yëpp nag di dund ay jafe-jafe yoo xamante ni si métti na lool wax ci wàllum politique ak 16 mois yi nga xamante ni moo des ci présidentielle yi ñu dëgmal yéenekaay bi nag ne fantool ni nag est-ce que naka jotu nag ñu mën a wis ndox mu sedd lool naka ci espace politique bi nga xamante ni jamono ji jàpp nañ ne ab urgence la ndax na mu méttee xiiroo beeg ŋaayoo beeg tamante demu gi mel ni tuleeg male te loolee nag daanaka li des ci élection bi nag xaw na desub at waaye bu saa si tembe nag da ngay gis ne nag ñu bëri nag ñu ngi àddu jëmale ci mbir mi mu nag jafe-jafe boo xamante ni itam lalu na rek ci kaw jafe-jafe askan wi di dund ndax kenn waxatu ci kenn yeetu ci yàbb beneen jafe-jafe boo xamante ni si jamono ji askan wi ñoo ngi koy dund te moo di ginaar yu seer yooyu nag ndax jamono ji nag njaboot yu bëri nga xamante ni si dañoo yittewoo rek àpp ginaar nee na nag si jamono ji waxuma la sax jënd ko waaye gis ko nag dafa doon li nga xamante ni jafe na li nga xamante ni moo am ci marché bi laal ko moom ak laal safara ñoo yem ndax tàng jir njëg ya yokk ba cher lool ci jamono ji nag ñi nga xamante ni si ñoo koy jëfandoo xamaguñu sax fa ñuy teg seen tànk ndax gis ne jafe-jafe boobee da leen ëllëm bu yegg ci lool waxaat ba tey ci wàllum politique ak échappée solitaire d'Ousmane Sonko bi nga xamante ni noonu lañ ko duppee wagoomu Pastef yi ndax dafa bëgg a détaché ak locomotive bu yeewi askan wi ndax te jamono ji nga xamante ni Ousmane Sonko moo ngi amal ab nemmeeku tour gisuñ ci Khalifa Sall gisuñ ci Barthélémy Dias gisuñ ci Déthié Fall te ñooñu dëkk ñoo doon ànd daanaka lu ci ëpp ndax Ousmane Sonko mi nag dafa bëgg a conquérir pays séeréer foofee ca département bu Mbour ngir atum 2024 lu mu ci doon ne nag doon na li nga xamante ni si xam-xam boroom xam-xam yu bëri dal nañ see yëy yàbbi wax ci mbir moomee nga xamante ni si jamono ji moo am ci tournée nemmeeku Ousmane Sonko boobee kon mbokk yi lii la ñu amoon yéene yeggéen ko ci xibaar di jaajëfal ñëpp ñu si jàpp ba mu yemb lool lu mooy loolu itam beneen yoon te beneen jotaay jàngee jëf ñeen ak